man sa stress bi daf ma jaxal ba tay mo le ma selu yow fani yeb barki dimba ba tay nan dama feel ne yow yaangi stress kontanu lo dara ba ma understand ha lu xew lu problème bi wax ma wax paradise degluma man duma sa xali xolum ci ka bisu suuf esen rona la bébé. You know what I want? Nga wax ma yow lan nga nar sama digante ak yow. Ndax li nga waxone dara nga ci defut. Waxone nga ma fi ne yow dang ma bëgg introduce with your family, especially sa oncle bi joggé Balangar. En lo ma digone defoko. Ndax dang ne won bo démé ba bayu ding ma wo pour ma ñow fekk ci ko fofu xamanté ak mom. Wa gis nga li nga wax yeb dégg na ko. Waye the issue is am mon suma ni jaay ci bopam. Man mako bugu ta dugalagum ci lo xamni ñoragul nak dama bëgg nga lett ma wala nga firé ba haa dégo li mala wax dé dama sonu ci njuut ndjay ji dang may lett wala nga firé ma non ba niki xam nga li mala wax sax rek suma ni yaay kelifa la té kelifa bokay dugal ci yenn yi nga duggal ko ci lu ñor ngane la duggal ci lu ñor ak nak I want you to repeat what you said ngane lu ñor ak lu la dama ne suma ni jaay bu ma duggal ko ci lo xamne lu ñor la me ma fi nak du yang may bëgg yapp nak man dama dañ sa gone bu ndaw bo xamantene day nekk ci lu ñor ak lu ñorut man bima la gisee la lepp ñor bu fekenteene yow nak ci li nga tiyé ñoru wallahi al azim day jeex tak ndax gis nga barki dembo nyaay sam pap fi la ñew dak fi way bo xamne ku la upp alal gën la jantal gën upp la lepp wayo dama wu nga baye sey fi rewande yi ni nga wax ni waxana xamulo ne barki dembo nyaay rek problème bi mu am suma jabar yow ya ko waral yow mi ya ko waral ndax suñ dem tanje gogu ñu dem auto won jeen ni dañu gis wax ko suma jabar wa bu baax ku koy wax lolu ku yeen ñaar tan ni ta ko gis kol ko ni ko sa jikar man ko gis mu ngi anda ben jeeg bu xes pej ñuy lakalu jeen fofu fañ togo di lakalu jeen nonu fofu la ko nit ko lay wax ko ndax lolu man dama la ko wax waxuma la ko te gisoko sax suma kanam wonuma la ben beug bo xamne wonna la yow da nga cause problème suma digante suma jabar takku la ya ko tak ragal sa jabar donc anyways man sa waxatuma lolu waye dal dama la bëgg xamal ni lima la wax waxna la ko bu pare bo jëru say garde lo gis xamne man ñu loona rew man baxna buñ ci yeggé di ci xam dara gis nga nak xam xol gis nga man digeen li fi numa de man amul ay yi nga def ni sey safuma de ay titalaté yek xuxatalaté man yengaluma de man waxatuma lolu sax dama la bëgg wax sama birthday bi jot légui sa xam nga luma ci nar du man nar du oyof yow man dama amul numa ko def rek ki sama xarit nga ko ko ñuy xulo dama xamone numa la def rek way tay da nga ma sha Allah yo xamna introduce lo ma sama ni jay kudu sama ni jay sax dina la ko introduce mala introduce ba mam sax dina dem ba ca ba milliard lay souk fa introduce la mom mala wax li yow mi sa yow ma soxla rek nga ma dé kol wax na diga di lay wax ni yow bu ma tital dé
wa xamna xamna bu ba mo tan ñi war nañu moytu xarit de sa digante yaala xale ñoo bon fo ñen so de aftan ñen duwe di amuna jibe mbe ko la la ñaan de ñeme de way ko do li yep yow la ka tu hakilo ba ka ne wato mina ni bebe soko no ci da nga bañ ku laal xale bi te gis nga xale bala mu la joylo nga joylo ko dede wayen fo ma wax la ko ka du ko beta ta na tay telom because dindingo nabe do yari wotlo wotmo la kulu tati dindingo nabe do yari bu mo tuti si len ko yar waye do baye bam mag nga ni dang ko yar yo yo xam nga man xamna ñun ñep de ko neñ aha wa lola la wax nga man tamit comme degal ma ngi si suma jikir bañaluma dara waye bul fatene tam mom moy borom keer bi lumay def lu neex il faut ma waxtan se mom ha say ninna di am ta fengo fenna do non aha wa dina la kol saway mom lan ko mom lay tekantel ni di kol la mune fa contenté trop ci end bi contant na way lolu du dara billahi mune dal li mom deug ko def ci contenté waaw mom dal mom tey mom da nga def ci fo deug bokku de lolu lay jëri ko de la do waxal ni legui ni ne domam bi mo dem jël ay neket picca bay ko ci funam bi haritam ci school bi dem tassare lolou non fu nekkani sa school bi den ko expel fu nekkani ngani billahi lolou la ma don explainer ni legui mu ne dafa bëggoon pour xalé bi mu ñew nekkagum fi ne ba bala xalam bi di dal mu mëna xam lu mo def ci keer lolou la wa de ay dama ko ne may ma mo waxtana suma jëkër ba par ko de mënu mako bañal dara waaw lolu mom di nek ben problème way dal xamna ci len dom dañ koy yar dom mom dañ koy yar mom sax naka la mëna jilé li natal bopam ñëkkat hein bayiko ci téléphone té mom ñaan na yalla élek mu sey am jëkkar am ay dom wa légui naka la ko nit ñi xolé bu féké né seyna élek bi am jëkkar am ay dom té fimu nek ni la dugg ci internet bi jéna lolu mëna tuta genn nit ñaan ko amé fimu tolni dina dem bi am ay dom bi am ay dom yoyu am ay dom yu mu am ay set mu ci internet bi sa bu ko nit ñi xolé rek seen xel dem ci li seen yaay def wala seen mam def ci ñaw koodu de li la ko doon waxal koodu buñ dekké xalé bi su soko su rombé soko xolé sax mu ne da nga bañ suma dom bi te dom nak bala mu la joylo nga joylo ko du li la ko do wax legi ci téléphone bi xam nga du jëw ñak yar rek ñak yar do li rek la ko doon waxal ñak yar sa dom dom bala bu bu ne bena bi la gisagum lu ko neex lol lay def elek fum la disappointé do ko xam te xolal te num demé te xolal dom sax ken munu ko jur ba par ragal ko man li yeb lolou moko la da nga jur sa dom legi ñoo ñeme bo xamné li ñoy woné ci biir kër yi ak ngeené ci biti lu ñuy woné du déné ka bena ñaar yar nak mo am legi ah fi lay mu ngi ñew d'accord na pour mu ñew fi ndax ni ngeen mel tax way dina fi yaro mo man tuma kër gi mom waxtu julli dafa julli gisut suma bot sa be di fi def dafa julli waxtu jurom te fi moko em lolay em du fi sol lu bon fekku fi ken du fi sol lu bon waaw bu ñewé dal dafa sol lu yiw tok fañ ko tok lo mu em fam wara em waaw li di mom dina ko d'accord mom nga jëlé sa dom jël freedom jox ko ko lu ko neex wax lu ko neex def fu ko neex dem xale ken du ko may yene freedom yi yo nak li nak nga wara bay luñ wax nga ni freedom bay luñ wax nga ni freedom han yo da nga yaakar ni pour nit mën la dégal rek da nga am pour tek ko ben place mu mën la dégal han ah wayo xana waxtuñ waxu xalé bi rek waxtuñ waxi xalé bi kessé kañ yaangi ni buma la waxé suma waxi boutique bi batay han loma wax waxu lo mané suma démé ba am boutique bi ba commencé am xaliss dama am suma freedom yo luñ wax rek nga ni freedom luñ wax rek nga ni freedom da nga mëna yaaka waxtaan torop